dal leen ak jàmm ci AGT News chaîne bi leen di jox xibaar yi wér te wóor abonné leen ngir dara bañ leen a raw. AGT News. Bismillah daleen ak jàmm ci AGT News ñu tàmbaleeg l'observateur mi nu yeggee cambriolage bu am ca trésor public yéenekaay bi ne état laal nañu ko ci xolam journal bi ne defkati ñaawte fi nag ña nga aw ca bureau yu ne ca deuxième étage direction de l'informatique foofa buntu ya fay joxe ca balcon ba journal ba ne moom la ñu bàyyi woon mu ubbeeku yéenekaay bi ne objet de valeur sàcc nañ ko fa bokk na ci ordinateur yu nu lëkkaleeg service direction générale ba nga xam ne fa la ñu denc lépp luy information financière bu trésor public maanaam lépp luy xibaar lu soxal koom-koom ak koppari réew mi ca booba lépp serveur la ne te ordinateur yooye ñu sàccit yooye li xibaara nga ca yéeni kaay bi ne leneen lu yéem takk der it mooy gisuñu lu ñu toj gisuñu lu ñu damm boole ceeg li cambriolage bi yemoo ak génnu àdduna chef de division bi journal ba ne vigile ba monté woon guddi googa nag di JM ñax ak policier ba di élément gémi bi di aagu jaabi convoqué nañu leen ca sûreté urbaine procureur moom ba nu ko yeggee mbir mi daa ubbilub enquête ngir leeral càcc googa nga xam ne yéeni kaay bi ne mi ngi gën a soxal xibaar yi ñeel koom-koomu réew mi ñu des ak trésor public mi nu enquête ne malaise bu rëy fa am gannaaw rapport cour des comptes bi yéene kaay bi ne fi mu ni kay trésor tama ëpp koy boom ndax gannaaw rapport cour des comptes booba coowal tabaski ngom ak mbiram Tahirou Sarr yépp tax na fi mu ne ñépp naan trésor public jàppale gi ñu doon jàppale seen naataango tabaski ngom sax journal ba ne daf leen mujjee xaajali ñoom agent yooya syndicat bi leen jaboote te woote woon dajek taskatu xibaar yi yéene kaay ba ne daf ko mujjee dàq Walf Quotidien naan dàq gi ci bërëbu liggéeyukaay yi mi ngi wéy yéene kaay bi ne licenciement yi gannaaw public bi fi mu ne laal na privé bi ndax téeméeri camionneur journal bi ne dàq nanu leen ca ICS ñu des ak Walf Quotidien mooma di wax ci mbiram 45 milliards yi junne woon ngànnaay ca ministère de l'environnement yéenekaay bi ne Abdou Karim Sall nag na yëg ne justice a nga koy ootal ku may wut léegi tey ñu teg ko loxo ca yor bi Ngagne Demba Touré njiital SOMISEN naan ki ñu war a teg loxo kay mooy Macky Sall mu indi leeral ci crime économique yi mu fi def ak massacre yi maanaam koom-koom réew mi ni mu ko caxat-caxatee ak bakkan yi rot ci nguuram nguurub Macky Sall googa ca réew mi Quotidien Amadou Ba bu Pastef naan jëloon nëpp këru état bu ne ca Point E jox ko chroniqueuse boo xam ne da doon xëy suba ba ngoon di saaga Ousmane Sonko mooma Le Public Quotidien naan mbaadu justice fi mu ne daa bëgg kenn du ko laal kenn du ko tudd kenn du ko taas yéenekaay bi ne ndax Assane Diouf kàddu yu mu yëkkati ci Ousmane Sonko tax mi ngi ci kaso bi rax ci dolli information judiciaire la ñu ubbi ca moom maanaam dossier ma nga ca instruction yéenekaay bi ne ba ñu yaakaaree ne fa la ñuy yem ñu jàpp Abdoulaye Ndiaye chargé de communication bu Farba Ngom ngir kàddu yu mu yëkkati ci Ousmane Sonko moom it yéenekaay bi ne tëj nañu ko àtte nañu ko démb ba daan ko juróom benn weer yu muy tëdd Farba Ngom mi ñu teg loxo ci mbiram 125 milliards yi ci Le Peuple Quotidien avocat maître Doudou Ndoye ma nga naan amul lenn lu wér amul it dara lu ñu prouvé ci lañu koy tuumaal moom Farba trésor public nag coowal Farba Ngom booba di mbiram 125 milliards yi Direct News ne lu nu leen ci wax tooñ leen yéenekaay bi ne ndax trésor moom daa mel ni banque rek dañu koy indil chèque mu fay yéenekaay bi ne ñañu war a laaji leeral kay mooy émetteur yi maanaam ña santaane ñu fay Farba Ngom moom ak Tahirou Sarr ñu des ca mbiram koppar ak l'indépendant mi naan bese yaawoo ngay dalal xelu Sénégal doonte rapport Cour des comptes bi wane na lu doy waar ci mbiram kopparu réew mi waaye itam bor bi ak déficit budgétaire bi source a ne bese yaawoo kay daa sax tagg jomaay ndax rafetlu na ni mu doxalee mu jëm ci wàllu transparence maanaam leeral lépp source a noppi ca loola ne liñ war a leeral kay mooy sunu ñaari première dame di Marie Khone Faye ak Absa Faye seen action sociale yi ñuy def jamono ji ana luy njëkk li pour quelque la yéenekaay bi laaj ci xëtam gu njëkk xët gu njëkku lii quotidien it Marie Khone Faye ak Absa Faye njiit réew mi nekk ci seen diggante lañu fay fekk journal booba ne kujje gu rëy moo am ci bopp réew mi yéenekaay bi ne ñaari soxnay président Bassirou Diomaye Faye yooya ku ne ngay wone sak mbaax waaye cadre juridique gannaaw amut journal bi laaj seen jëf yooya ana fuñ ko mën a dugal point actu yi topp ca yooyele tànk ne palais de la république bind na xët wu bees ak Marie Khone Faye ak Absa Faye ñi nga xam ne yéenekaay bi ne duo bu amul fondation la waaye song nañu humanitaire bi yéenekaay booba it dellusi ci taxawaay bi Marème Faye Sall amoon Colette Senghor Elisabeth Diouf ba ci Viviane Wade Mame Matar Gueye bu Jamra waxtu woowa ca tribune ma ngay song loi d'amnistie bi di ca def ab fatwa ne booba lépp loi d'amnistie dañu ko fee war a jëlee ku ne li nga defoon diggante 2021 ak 2024 ñu àtte la ca muy laaj ana naka la ñu mën a amnistier policier boo xam ne daa jël fetal sokki bal jëme ci manifestant mu faatu mu laajati moom Mame Matar Gueye naka la ñu mën a amnistier ab fanatique boo xam ne dangaa terroriser askan wi fitnaal leen yàq li ñépp bokk muy bien public yàq it alalu jàmbur muy bien privé faatit ak cocktail molotov ñaari gone yu jigéen fii ak ñuy am tontu ca yooyele laaj vox populi ngi naan président Bassirou Diomaye Faye moom piis na jigéen ñi démb ca conseil des ministres jëm ci 8 mars di bëccëg bi ñu jagleel seen àq ak seen yelleef yéenekaay bi ne démb président
Bassirou Diomaye Faye sàkku na ñu gën a ñoŋal nekkinu jigéen ñooña yombalal leen njàng mi yombalal leen tàggat gi yombalal leen nit financement yi 24 heures ne moom kay batterie mesure la jël ngir jigéen ñi moom président Bassirou Diomaye Faye lépp jëm ci gën a ñoŋal seenuk nekkin léegi ko ne mesure am yooye yemut ci jigéen ñi homme d'affaires yi itam yéene kaay bi ne xibaar bu neex tukkee na démb ca conseil des ministres jëm ca ñoom bokk na ci activité BTP yi ñu ne danañu ko dooraat waaye itam chantier yiñ taxawaloon yépp danañu ko yeggali ay école danañu ko tabax ay université ki hôpitaux yéene kaay bi ne bor bi nu ameel entreprise réew mi président Bassirou Diomaye Faye nee na nanu fexe fay ko le quotidien tuddee loola kalma ne président Bassirou Diomaye Faye li mu jublu ca yooye la dogal rawatina ak fay bor bi nu ameel entreprise yi mooy lépp luy mouvement d'humeur maanaam ñaxtoog xët-xët ak fit nañu teg ko ci suuf pacte de stabilité sociale yéene kaay bi ne moom le président Bassirou Diomaye Faye bëgg balay benn fan weeru mai le quotidien ne moo taxit sant na gouvernement am lépp lu jëm ci dogal yi nu jël ñu càmbar nu ko mën a doxale ci nu mu gën a gaawee rawatina ak fay bor yi nu ameel entreprise réew mi yéene kaay booba ne beneen dogal bu nu jël ca conseil des ministres démb ba it mooy Alioune Badara Kandji lanu tabb recteur université bu Ndakaaru journal bi ne pal yu bari it nemmeeku nanu ko ca ministère de l'énergie du pétrole et des mines Sud Quotidien jamono jooja dinu xibaar ne mbëbës léegi tey ñu def ko espace vert ndax foofa ñuy sotti mbalit ni yéene kaay bi ne ministre Moussa Balla Fofana xamle na ci page Facebook am ne léegi tey ñu tëj ko yéene kaay bi ne xanaa ñu am yaakaar ne yëf yi du yem rek ciy wax ni ko naataangoom yi ko jiitu Abdoulaye Diouf Sarr ak Abdou Karim Fofana defee woon Aliou Diouf responsable République des valeurs di parti Thierno Alassane Sall bi source a jamono jooja ma nga naan menace yi ko Mimi Touré def ci citation directe daa mel ni yëngalu ko ndax moom Aliou Diouf yéene kaay ba ne ma ngay wéy di songu Mimi gannaaw kàddu yooyu Aminata Touré yëkkati woon di ko dànkaa foo ko xupp moom Aliou dellu si na naan ko Aminata Touré wax ñu ñaari milliards yéenu la tuumaal ca conseil économique social et environnemental nu mu demee ñaar téeméeri milliards yi nga ne woon it nangu nga ko ci Karim Wade wax nu foo ko dugal libération moom dugg ak ñun université bu Ndakaaru faculté des lettres rawatina yeggee ñu ay xibaar ci note yenu doon gonflé journal bi ne Victor Madje Mundor Diouf étudiant master 2 xamal na enquêteurs yi ne moom moo doon wut ay client bu ca noppee am ca fukki junni nib commission yéene kaay bi ne xamal na itam enquêteurs yi ne lijjanti na ñeenti dossiers yoo xam ne Doudou Faye la ko jox Doudou Faye ne woon contractuel ca faculté booba doon manipuler notes yi journal ba ne moo tax juge troisième cabinet mi yore booba lépp dossier daal di joxe mandat d'arrêt ci Doudou Faye mooma fu nu ko gis nanu ko teg loxo indi listub étudiant yu góor ak jigéen yanu doon yokkal seeni note nag libération ne teg nañu ko ci taabalu magistrat instructeur maanaam juge d'instruction ba yore booba lépp enquête ngir gën a ñoŋal yore nu jirim yi ne ci centre d'accueil yi orphelinat yeeg pouponnière yi lii quotidien ak yeneen yéen kaay ak nuy xabaar ne primature génnee na ñaar téeméer ak ñeent fukki million ak benn jàppalee leen ko laas moom ma nga ca jabet ak koor di ñu yegg mbir yu doy waar li ci professeur Seydou Nourou Diop xamle ca Vox Populi moom professeur Seydou Nourou Diop ma ngay andi leeral ci xeeti jabet yi di waxit ku ne ba nga amee naka nga ko war a gérer ba du la teree woor ñu taxaw foofa ñaanal leen kenn dal ak jàmm dig daje ëllëg inshallah. AGT News. nga ni sa karaw dafay wow di ruus wala nga bëgg tàggoo ak leel cosmétique bio by Carinature indil na la crème 100% bio ñu defari ko ak ay produits yu naturel façon karaw bu nekk mën na ko utiliser yow mi ci bëgg nag wooteel gaaw ci 77 588 94 80 wala nga woote ci 76 776 85 96 ak Carinature daal problème mu karaw jeex na ci mim réew. AGT News.